yéen ik fi nii jëmmi yàlla jaa ngi nii qaala taala allahu jalla rabbuna shukru walil ilahil asmail husna te ik fi nii boole na mboolem tur yi ak i tuddeenam boole na mboolem ñam yi mooy ngën ji sàbbaal ik fi nii tuddeen wi kuy wut ndawal jéemal a fàdd ñay wi lagg ci leen ci daytalu turam yi mooy taaru yàlla bii fétal meloom yi borom Tuubaa leer gi nga gaaw wi màgg na sëf yi nga sëf ci sëfuwaay bi àgg na borom Tuubaa sëf nga ba cuuke ik fi nii safinatul asmaullahi yaa ngi nii la yàlla taxul day dégg mboolem woote yi di wuyu woote yépp ci mboolem làkk yi mbindeef yi yépp buñ baase woo nag di ko woo mu wuyu leen kenn ku nekk ak fanka woo sàkkantuma ak mboolem tur yi di ko ci woo day wuyu si waaleeg may yi maanaam sàkkantuma ak mboolem tur yi di ko ci woo day wuyu si waaleeg may yi faskuru nii askurukum la yàlla wax ku dul sikkër wu xam nga léegi mën na sax te ik fi nii mooy ngën ji tudduwaay bi mooy tax a yéeg ne mag leeri péy bi mooy tax a biiw ci xadratul rijaalu di gis buraax ak sayidna jibrilu di gis junniy malaaka xànd sàppe ay junni sàppe doon say soppe cay ik fi nii seex mun la gis am ndendam ci goxi suuf yeeg asamaaw yi fa mu yam loo ma tegal yëg naa lu ëpp loola ci biiri leeram ngën ji dëkkandoo la mat nanu ndey mat nanu sëkku baaya mat nanu maam day may ak wilaaya wajal xayaati summa faa wa jiimu barakatan yaa ahmadal xadimu bi sirri kaafi wa miimun summa alif bi sirri nunun wa xaaun bamba nanga ko fi def yaa say xanaa bi sirri alifi bi sirri kaafun wa faaun wa nuunul arafi bi sirri yaawul ik fi nii araf yi yal nañ ci yaatal ci sun mbir waaw yaatal ci sun mbir te sëlëm sun gët yi waaw bi sirri yaawul ik fi nii araf yi yaatal ci sun mbir te sëlëm sun gët yi dane sarax nu lool lottal na mboolem aarif lu nu yoroon boole ko dal nu koy sëf waaw sarax nu lool lottal na mboolem aarif lu nu yoroon boole ko dal nu koy sëf waaw ñi la gënal ci jaam ñi naa ci bokk waaw lekk ma baa jeex yow nga am ma ñàkk telewuloo te lottuloo ñàkkal ma nga am ma nekk ci sa biir xamal ma borom Tuubaa yaa tax bëggoon nga gàddu say may di law di feeñ ci seeni kàddu waaw may ma sa mbóot mi nga lëmas ci ik fi nii may ma sa mbóot mi nga lëmas ci ik fi nii yow aji tab ji jàmbu xeebu baa ngi nii waaw daane day màggalug ruux di ñoŋal sa jëmm laabal sa xol waaw wattu la ngay am jàmm day màggalug ruux di ñoŋal sa jëmm laabal sa xol wattu la ngay am jàmm leeral sa xel muy ballukaay di xelli leeral sa xel muy ballukaay di xelli tungum sa ruux nga mën a fal di folli lagg si leen ci naanu waayu buur bi waaw ku bëgg a tukki moo di ay deport bi billaahi bir na yàlla rabbu naasi waaw dàkk si leen fi kay ilaahi naasi maliki naasi ik fi nii àllam bi gim jofalee rijaal yi dëkk pey bi wallaahi ngeen ji lekk moo di ik fi nii mooy ngeen ji naan ku naan siwul na fara nee tallaahi kay ik fi ne ndawal gi mooy wata booru yàlla mooy daral gi mooy taxa feeñal moo dàq feeñal taaru rabbul xaqi rabbu sama wal ardi rabbul